gis nga yi xale yi di foye daara ji lu ne génn na ci bés Soxna Umul Xayri daf ma ni dafa yërëm xale yi ma ne ko lu tax mu ni fekke wuñu la neexoon waaw ba daara di neex fekke wuñu ko mu ni loolu la leen yërëmi ma ne ko pourtant ñoom yëguñu kenn gis nga rappeur yi ci mbedd bi mag ñi daan jiite jàkk ji yépp moom lañu woon te dañu gënoon teey waaye moom lañu woon te it seen xaqiqa jamono lañu daan wax xam nga tollu woon nañu jamono kenn xalaatul sax affaire robinet yu kenn xamul li ñu xalaatoon mooy teen ku deful teen ci sa biir kër ñu yedd ndax bëgguloo bokk li sa njaboot yem ci sa kër foog ñu dem duyu ci teenu keneen te lool nag ñoom bëgguñu ko bu ko defee rappeurs yi jóg ku ci mel ni góor gi Jibril Ñing ku ci mel ni góor gi amoon ba ci baan nga xam ni dañ koy wax waaye duñ ko wax ci wolof ci arab lañ koy wax bu ko defee arab maa u mooy ndox ci ñoom biir mooy teen daar mooy kër jaar mooy dëkkaale bu ko defee ñu adapté ko ci ispésurat di wax maawu biiri daari jaarina ahla min maay biiri daari jaarikum walla waaw maawu biiri daari jaarina ahla min maay biiri daari jaarikum walla maawu biiri daari jaarikum ahla min maay biiri daari jaarina xal loolu dañ ko daan wax ba ci El Hadj Abdoul Aziz Dabakh moom itam duggoon na ci ba di ko appliqué ci mbaal yi ñoo nappe booba nit ñi dañ daan àbbante mbaal mais xuloo bi dafa bare parce que dangaa àbb mbaalu jàmbur te doo ko delloo mu nekk coow walla nga àbb ko ba noppi di ko delloo mu ni yéex na nga tooñ ko ci ni ko sa mbaal mi baaxul mu appliqué ca baytee yaa saayidan fi shibaki wa saabixan fi biraki laa taxqaranna kiika kiifa kiika kiika kiikaka mag ñi lu ne lañu xam moo tax bu xale yi tëb daf laa reeloo waaw dafa fekk mag ñi gënoon tey na ñoo gënoon tey wax dëgg yàlla nanguwuñu lu vulgaire waaw lu ne dañ koy yiwal waaw lu ne dañ koy yiwal